waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf. waa aay bi nga laaj yaa ngi laaj wattaba'u maa tatlu shayaatiinu alaa mulki Suleymaan wa maa kafara Suleymaan walaakinna shayaatiina kafaru yu'allimuuna an-naasa as-sihra wa maa unzila alal malakayni bi baabila haaruuta wa maaruuta wa maa yu'allimaani min ahadin hattaa yaquulaa innamaa nahnu fitnatun falaa takfur fayata'allamuuna minhumaa maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi ilaa aaxiril aayaat. aay bi nag suñu borom yahud ji lay leeral seeni xaala seeni mbir seenu dëng ak seenu ñàkk a mën a sax ci kàddu yahud du sax ci kàddu mu nettali fu sore wax ba ne yéen sansam ne ko wa laqad anzalnaa ilayka ayatin bayyinaat wa maa yakfuru biha illa alfaasiquun ne ko wàcce naa ci yow lu leer naññi wér péng ab kàccoor képp koy woon ginnaaw ku nar a texee di képp koy woon ginnaaw. waajo inna shaqaa bi shaqiyyi muulahun laa yamliku radda lahu idaa ataa yaakaar noonu la ko imdurad waxe woon ke yàlla na mu tam ak texee di dañ koy xabtal ci jëfi texee di rek boo ko caay-caay dikkal sax lu mu bañ faaw mu dugg te faaw mu def ko. loolu mooy nag wa maa yakfuru bihaa illa al-faasiquun li ma la jox ci ay aayaat yu wér ak ci dëgg gu leer naññ ak ci ay màndak yu fés mën naa tegtale ne yónente nga ko wax dëgg nga ka lay woon ginnaaw di la weddi mooy koo xam ne rek yàlla na mu ci moom leneen al-faasiq. mu laaj yahud yi daal di yéemu ci seen biir awa kullamaa aahaduu ahdan nabadahu fariiqun minhum bal aktharuhum laa yu'minuun waaw ñoom ba kañ ndax mën nañ saa yu kóllëranteeg yàlla ci ne ko danañ la gëm dëggal la rek xëy ab kuréel weddiwaat génn ci lañ waxoon awa kullamaa aahaduu ahdan nabadahu fariiqun minhum loolu ñëpp waaye mën nañ saa yu kóllëranteeg yàlla rek ne danañ la gëm danañ la topp rek xëy génnaat ca waxaat ne walammaa jaa'ahum rasuulun min indillaahi musaddiqun limaa ma'ahum nabada fariiqun mina allaziina uutul kitaaba kitaaballaahi waraa'a zuhuurihim ka'annahum laa ya'lamuun daan ne ba leen ab yonent dikkalee jóge ci yàlla dëggale leen tawreet neen téere bu gën la ci Muusaa la wàcce woon ñu daal di sànni téere bi yàlla boobee ci seen ginnaaw mel na ñu xamul ne ci yàlla jóge wattabaxu maa tatlu shayaatiin soo ko dem topp nag njabar gi jinne yay def di ca duural Suleymaan di wax ne ci la taxawal nguuram ci la ko saxal fekk maa kafara Suleymaan difutu njabar taxawudu ak njabar loolu nag yàgg naa am kon nit lu mu xamul rek di ko yéem da koy jiiñ dara jëfi jinne jëfi njabar jëfi nangam loolu moo war a ba tey fi mu ne nit yàlla koy woote li la yàlla di cërale nit ku bëgg loola te mënu koo mën naa jàpp ne war naa mën a jaar ci njabar ba am ko wala mu jiiñ la ne ca loola nga jaar ak yeneen ak yeneen mu ne wattabaxu maa tatlu shayaatiinu alaa mulki Suleymaan la seytaane ya di topp di ko duural Suleymaan di ko nar di wax ne dafa tabax nguuram ci kaw njabar ñoom loolu lañ topp ñoom yahud ya sànni fële tawraat sànni fële la leen yàlla woo tànn leen ko fekk maa kafara Suleymaan wér du dañu ñoo weddi walaakinna shayaatiina kafaru seen wedd nag àgg ca yu'allimuuna an-naasa sihra ñuy xamal nit ñi ak njabar di leen xamal nu ñuy dëddalee aw nit ak yeneen ak yeneen ci rek loolu daal mooy tënku baay bi ci gàttal waaye lépp nag Alxuraan wax ne wa maa hum bi daarriina bihi min ahadin illaa bi iznillah waaye seen njabar googu la muy xor-xor la muy rëy mënuñ caa lor nit ci lu yàlla dogalut kon nag suñu borom bu la xamalee seenu njabar ga lañ ca man lépp dalay xamalaat boppam nag pour nga wéeru ci yàlla te wakkilu ci xam ne lu waay jéem mu pexe rek lu waay jéem baa mu pexe ko mu sotti rek yàllaa ko dogal waaye maa hum bi daarriina bihi min ahadin illa bi iznillah la ñuy jàng di ko xamlu yadurruhum wala yanfa'uhum da leen di lor rek waaye du leen jariñ dara waaye yow it lu seeni njabar xor-xor lu mu rëy bu leen ragal ndax mënuñoo lor kenn ci lu dul lu yàlla namm wala taala aham bi sawaab